bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal alamin mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Al Misbah ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm di siyaare bu baax soppe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Al Misbah yëpp soppe Al Misbah yi nekk ci biir réew mi soppe Al Misbah yi nekk bitim réew di leen ndokkeel bu baax di leen siyaare di sàkku seen ñaan te di leen ñaanal dellu siwaat ci suñu bindu Al Misbah niñ koy faral di defee fajaru ajjuma te mooy léeg-léeg fàttalente lu jëm ci njariñul bis bi màggaay bi nga xam ne moom la màgg ci kanam borom bi subhaanahu wa taala ndax mooy sangub ay bis yi juróom-ñaari fan yi jàll bisu ajjuma mooy bis bi ci gën loolu nag jaar nañ ci ba tàyyi ci ngëneel yooyu ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci biir bis bi am ci waxtu yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn jaam du ci ñaan lu dul ne ñaan googu borom bi subhaanahu wa taala dina ko nangu borom xam-xam yi wuute ji ca waxtu wa ñenn ñi ne jamono ji imaam di tooge ca minbar ba di xutba la ñii ne bu jant bi di so mu bokk ci ngëneelul bis bi itam jàng suratul kahfi mooy surat numéro 18 yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ko jàng borom bi subhaanahu wa taala dana la leeralal ba ajuma ja dellu si te da nga mucc itam ci pexem seytaane yal nañu yàlla musal ci am pexem yooyu bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel lool moo tax léeg-léeg ñu yónneente juma mubaarak léeg-léeg mbokk yi bàyyi xel lool bis bi dafa mel ne sax ndénkaane loo ci bëgg a joxe wala looy bëgg a wax ne nañ ko ci def bu fekk see la fa jotoon a nekk rek mu doy sëkk ndax nag dëgg-dëgg liñ jot a dégg ci lu baax bari na jafe-jafe buñ ko amee rek mooy ndax tàmbali nañoo jëfe wala déet waaye lu baree bari defe naa léeg-léeg nga ne baaxe ma ñaan sàngam wala bindal ma ñaan sàngam yàlla bu mu doon yi ñuy xam di denc ndax xam di denc moom amul njariñ xam di jëfe moo am njariñ bëgg nañ lu baax lool waaye léeg-léeg sax ci mën nañoo jafe ndax càggante yi doomu aadama mooñoo waaye seytaane ak pexem yu bon yi nga xam ne moom la àndal moo tax góorgóorlu ci lépp luy tax ñu gën a jege borom bi subhaanahu wa taala di gën a sori seytaane ak am pexem yittey jaam bu nekk la war a doon yàlla nañu ci yàlla jàppale ba ñu sori seytaane
yàqkat bu mag boobu nga xamante ne suñu njub da koy déranger waaye nag ñu am xiirteg mën a jàng li nga xam ne dañuy yóbbu ca kanam ndax ñun léeg-léeg sëgg ci ay baat dañ ma baal dañuy gën a neex lay am ca cottiteel baat ba maanaam continue bi léeg-léeg ci forme bi rek la ñuy wax waaye dañuy bàyyi fond bi. maa ngi ciy xalaat démb bi ma noppee ci waxtaan wi ñu doon def jëm ci weeru safar wi ñu nekk ak waajtaayu màggal gi léeg-léeg ñu taxaw ci baat boobu ci baatu màggal gi léeg-léeg ñu taxaw ci baatu xir gi wala ci waxtaane yi ci kaw te boo delloo ba ci biir biir jàngat ko da ngay gis ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa am benn projet de société boo xam ne moom la yoroon am benn gisin woo xam ne moom la amoon mën ngaa wax ne lim tegoo lépp loolu daa bokk ci li ko teg su ma ci dellu si waatee ngir ñu sof ko ca wow démb wa da ngay gis ne bi muy ñëw dafa am lum fi fekkoon am na boroom xam-xam yoo xam ne dañoo jaxasoo woon ak buur yi te loolu daa mas a am ba àdduna amee ba léegi ak nguur di am buur day soxla ay boroomi xam-xam boroom xam-xam it léeg-léeg mu toll foo xam ne day soxla buur ndax way juróom Maam Mor Anta Sali loolu daa bokkoon ci li ko boole woon ak Lat Joor ndax léeg-léeg am na yoo xam ne mën na ko caa génnee waaye bu fekkee nañ ma baal ak ceddo rek la wala gëmu nguur kese la nit ki mën na koo def ndax dëggalale ko ak nguuram waaye am boroom xam-xam bu koy nattal yëf yi léeg-léeg naan ko daa mel ne mësuñu koo bëgg a ñàkk boroom xam-xam it mësuñu leen a nangoo ñàkk loolu day tegtale ne Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la nekkoon maanaam du terrain boo xam ne daa ñëw fekk muy tool yu kenn musta bay waaye ay jàmbaar la fekkoon ñu yor seeni gopp nekk ci biir tool bi di bay loolu moom dafa yàgg ci réew mi lool man ngaa dem ba ca kaw a kaw ñoom almaami Ceerno Souleymane Baal ñoom imaam Abdou Khadir Kan mën ngaa jël ku mel ne Cheikh Omar Fouti yu Taal rahmatullah alayhi mën ngaa jël ku mel ne almaami Maba Jaxu Ba mën ngaa jël ay jàmbaar yoo xamante ne ñoom ñooñu la fekk ci tool bi ñoom it nag ñu liggéey ci liggéey yu rëy yoo xamante ne nii kenn mënta xeeb liggéey boobu kenn mënu koo fàtte. moo tax kon ma ne la du terrain boo xam ne daa ñëw fekk kenn bayu ko waaye programme bi mu indi mu war a tappaloo si ak programme bi mu fiy fekk dafa am yoo xamante ne moo ko war a dooleel. xam naa ci waxtaan yi ñu amal ci màggal gi yi nga xam ne moo ci aju danañ ci ñëw bokk na ci lu bees li nga xam ne sëriñ bi indi na ko te fekkoon ko fi ci wàllu tasawuf mooy yar googu nga xam ne moom la indi ci himma maanaam di yar ci yitte. te loolu lañ lay nettali léeg-léeg bi nga xamante ne way juróom jóge na fi di Maam Mor Anta Sali moom nga xam ne ca Ñooro la ànde woon ak Lat Joor ñëw fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor Sëriñ Tuubaa diirub lim nekk ci keppaaru way juróom di dund mësta taxawal dara dafa toppoon ci ginnaawam rek waaye nag bi way juróom faatoo it mu des ci ndénkaan lim ko bàyyee woon def na ci lu mat am at mu teg tuuti te mooy yor daara ja di jàngale doon ab jàngalekat waaye naka jekk daan na waxtaan ak nit ñi nag di fàttali ñim nekkaloon jàmbaar yi fi masoon a nekk ngir nga xam ne fi mu samp lim indi da koo samp ci lu baax lim fi fekkoon rek daan leen junju yenn yi di leen nett li ñu jiitu woon mel ne am na leneen loo xamante ne ci la leen di joxoñ te mooy himma ñi koy wax noonu ci tasawuf muy yitte rek al himma al aaliya di ak yëngutu goo xamante ne nii lu yaatoo yaatu la ba keroog nag ba mu ñëwee dogoom gu rëy ga wax ne ala man kaana saaxibuna li taallum fal yanzur li nafsihi wali yadhab xaysu shaa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina sëriñ bi ñëw ne leen koo xamante ne ci kër gi ci àndandoo yi jàng rek moo ko fi bàyyi woon
mën naa xoolaat boppam dem ci daara yi nga xam ne dañuy jàngale. yoon wi nga xam ne ci laa fas yéene sóobu nag koo xam ne da caa bëgg a sóobu ànd ak man na ñëw ñu ànd sóobu ci yoon woowu. nee na wax jooju bi mu ko waxee dafa tasaaroo ci seen biir ñoom ñëpp ñu tàmbulee waxtaan kan mooy dem kan mooy toog ndax dañuy dem ndax dañuy toog. ñaari xarit yoo gis ña ngay waxtaane loolu man yansarif wa man yabqa ma wa man yamna xalilahu min adh-dhahab wa man yamna min al-baqa. ñenn ñi toog moo leen gënal ña ngay convaincre seeni xarit ngir ñu bokk toog. ñenn ñi ñàkk a toog moo leen gënal. dafa mel ni lii lu bees la ci liggéey bi, lu bees la itam ci jamono jooju bi mu koy indi. moo tax day daal di tàmbalee am lu dox digganteem ak ñi ñi tuddee ay jàngalekat képp wala ñi ñi tuddee ay doomi soxna ci jamono yooyu. ndax day mel ne liñ nekkoon am na leneen lum teg bëtam loo xam ne ca loola la jëm. waaye nag loolu taxul mu masa dox wenn doxin woo xam ne wuy ñaawal kenn la wala wuy fitnaal kenn la. fekk na mu taalifoon ay téere yoo xamante ne téere yi boroomi xam-xam la, mooy li nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko ci wàllu xam-xam. boo jëlee lu mel ne téereb imaam Sanusi ba te mooy Ummul Barahin nga xam ne sëriñ bi woyaat na ko, jëlaat yeneen i téere yu mel noonu lu mel ne imaam Ghazali téereem ba al Bidayatul Hidaya mu woyaat ko tudde ko mu layyinu sudur, gannaaw ba mu woyaat ko gàttal ko tudde ko Munawwiru Sudur, ak yeneen liggéey yu baree bari yoo xam ne def na ko ci jamono jooju. daal di tàmbali nag am fu mu teg bëtam te mooy li ñuy wax yar nit ñi ci yitte, maanaam li nga war a doon dëgg-dëgg nga doon ko. ndax doomu aadama wala ñun olof dañoo yàgg gëm ne ku baax mënatut a am, maanaam yéemu ci mbir dañoo yomb. ba bi sëriñ bi di ñëw ci loolu la ñu fekk, maanaam ñu baax ñoom mooy yonente yi, mooy asalafu saalih, waaye ñun ñi ci des moom daanaka dañoo war a bokk rek ci ñi nga xam ne dañ ñaan ña baax ñëwoon nañ ba dem. léeg-léeg bu dee nit ku ñuul la it mu jàpp ne am ñuulaay moom tax na moom wërta bokk mukk ca ña nga xam ne dañuy am xel wala dañuy bokk ca ña nga xam ne dañuy jëm ca kanam waaye dañuy toog ñu leen di yóbbaale. moo tax mu ne dafa jot ndigal ci yar ñi nga xam ne ñoom la àndal ci himma, wala turabbihim bi dars, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. waaw na nga yar sa àndandoo yi ci yitte, waaye bu leen yar ci njàngum kese njàng moom xam lay jariñ, waaye nag xam gi bu amee day ànd ak jëfe. loolu mooy li ñuy wax sharia ak li ñuy wax aqiqa, ñaar yi dañ leen di boole. bul dégg wax ji mukk ba tax nga ne njàngum kese baaxut. am na ñuy juum ci loolu nga xam ne dañuy jàpp ni yëf yi moom yitte la war a doon, mbirum aqiqa la, du mbirum sharia. tax ñu desal ginnaaw am njàng, desal ginnaaw xam-xam, desal ginnaaw jaamu yàlla sax gi nga xamante ne moom la sharia jàngale. bëgg a doxe leneen loo xam ne mbirum baatin la, ki ko yëg moo ko mën a yëg ba di ko wax, waaye boo ko ca laajee ay lay daanaka du ko ca mën a indi, wenn lay. sëriñ bi daa mel ne lim doon joxoñ wuute na ak loolu, ndax ñaari yi ñoo mas a ànd, sharia ak aqiqa ñoom ñaar ñoo mas a ànd. ñaari yëpp lay mën a demee. bu ma ko doon waxee ci beneen baat mooy li ñuy wax fiq ak li ñuy wax tasawuf. nee na sax ci am mbindam koo xamante ne da nga ne fiq rek ngay topp muy sharia rek, waaye doo topp aqiqa, daanaka kooku ab faasix la, maanaam ab saay-saay lay doon. bu may dellu ci aqiqa te mooy atasawuf, dañ koy yóbbuwaat ba delloo ko ci xadis ba Jibril doon jàng ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko waxee lan mooy al ihsaan. mu ne ko mooy booy jaamu yàlla mel ne yaa ngi janoo moom, boo janoo wut ak moom nga yëg ne mi ngi lay janoo. buntu boobu buñ ko yaatalee développé ko, yi am ci yëg borom bi subhaanahu wa taala ak yëg-yëg yëpp day dugg foofu. li ci kaw nag mooy woor weeru koor, aj màkka boo ko manee, julli yu juróom, seede baati seede yi, yaa ngi ci sariya ju wér di ko doxal noonu lañ ko bëggee. léegi nag effort yu yëg-yëg bi nga ciy def ak yeneen yi nga xam ne moom lañ la ciy jàngal te mooy yar sa bakkan bi, wa yuallimuhumul kitaaba, waaye wa yuzakkihim jooju nga xamante ne mooy yar bakkan, laabal ko, dindi ko ci ay mbóorent ak yu amul njariñ. loolu mooy tarbiya bil himma, mooy yar nit ki ci mu am yitte, nga xam ne dana am danay bàkk boroomam subhaanahu wa taala
yi dagan sax da ciy am yoo xam ne da koy juuyoog moom bàyyi ko ndax xeex ak bakkanam waxumaag yi araam moom kenn du ko ca seen yaru ci aw waxinam yaru ci doxinam yaru ci ay jëfam boole koog nag doon nituk sariya gu mat sëkk nga xam ne ñaari tànk yooyu la ñuy doxe boo déggee teel ne damm na nag da ngay jël bii di dóor ci kaw bii ba mujj sàggane bii te ñoom ñaar moom ñaari bët lañ bëtu càmmoñ la ñu bëtu ndeyjoor boo mënuñoo ñàkk ñoom ñaar ñëpp mënoo cee ñàkk benn da ngay boole ñaari yëpp tey dox ak moom moo tax sëriñ bi loolu moom moo nekkoon programme bi nga xam ne kon ci loolu la nekkoon daal cay woo nag ñi nga xam ne ñoom la àndal daal di indi li nga xam ne moom la ñuy wax almuridiya tàmbali liggéey boobu te mooy yóbbu nit ki ci jéem koo raxas ba sikk yi nekk ci moom dañ mu jéem a def ci moom dara nga xam ne moom la ñuy wax at taxliya ak taxliya wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubassiran bi taxliya ñaar yooyu lay boole mu mel ne sax day dem ba sukkandiku ca waxi borom bi subhanahu wa taala jëm waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fasda bi ma tu'mar muy ndigalul loo xamante ne yàllaa ko digal yonente bi ci mu wooteem bi ca kaw bañ caa ragal dara moo tax buñ ne la 18 safar dañu màggal yaakaar naa buñ ko doon jàngat ak di ko xool bañ dalee dem ak léegi danañu yokk jom nañ ma baal danañu gën a yokk yitte dana gën a tax ñu bàyyi xel li nga xamante ne moom lañu war a bàyyi xel bu baax a baax ndax sëriñ bi dafa am yu mu indi ci wàllu yar indi ko ci wàllu liggéey indi ko ci wàllu taxawaay loolaa ko indil lim ko indil lépp ci wàllu yitte yooyu am na yu baree bari yoo xam ne léegi moo wax ko ci wax ji nee na am na ay kiiraay yoo xam ne mën na juróom benn yoo xam ne day dox diggante nit ki ak boroomam faaw mu dagg ko nee na kiiraay yooyu bokk na ca bari lekk di lekk gu bari bokk na ca bari ak naan bokk na ci bëgg jaxasoo ak nit ñi bokk na ca bari wax bokk na ca bari ay nelaw bokk na ci sàggan ci tudd borom bi subhanahu wa taala nee na wax ji boo demee ci jawahiril maani bu seyxina al muazzam at tijaani bu seex ahmad tijaan radiallahu anhu danga ko ca fekk nga xam ne waxi sang bu tedd boobu la jël layale ko digleem yooyu ci joxoñ bu am solo bi nga xam ne moom la joxoñ ci nga xamante ne boo ko jëlee def ko sa moomeelu bopp ba tax nga beddi keneen xamoo li xew moom kay ñoom ñëpp daa mel ne boole naan wala boole tuur rek nee na bari wax wala bari ak lekk baat boobu di bari lekk mooy fuqule mooy tax tey nga mën a dégg ñu ne président sàngam daaneel nañ ko fekk nañ nangami milliard ca pale ba te yow ngay kenn nit nga xam ne loolu mënoo koo lekk ci dund boo muy tuut sax li des ci sa dund xam nga ne yàllaa xamuk dund waaye li ci ëpp dund nga ko ba noppi waaye bu nit fuqule day tax nit ki du suur fuqule moom du tiim boolu lekk rek di tibb ay kuddu waaye fuqule mooy sa bakkan bi moo dul suur maanaam li nga am ci ay yére dajalewaat ay yére jaral na la lu ne li nga am ci oto dolliwaat sa oto yi jaral na la lu ne sa compte banque bi nga xool fi koppari yam yokkaat ci ay zéro jaral na la lu ne loolu mooy fuqale bari lekk tegtali wu ne dala dun motiver ba doo nangoo liggéey waaye bi nga liggéeyee ba am lay jàngal nag li nga am mu doon loo xam ne da nga koy jariñe ci waaw njariñul jariñu ak jariñe mooy yóbbaale kon lekk ak naan lii dem ci biiru nit loolu lu tuuti la waaye lekk ak naan ci dundug nit mooy fuqale boo xamante ne sa bakkan bi moo dul suur ndax biir bi moom mën ngaa wax ne saako la bopp loo bëgg ak lekk wala naan la nga cay def bu feesee doo ca mën a dolli dara waaye bëgg adduna gu ëpp day dox diggante nit ki ak boroomam day dox diggante nit ki aku àgg beneen bi ci topp mooy jaxasoo ak nit ñi léeg-léeg ñu bari ci ñun li yeexal suñu dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala mooy bëgg ay àndandoo waaw ñeme toogaayu garam place ñeme groupe bi whatsapp ñeme jaxasoo fu sam xel nekk nga dem fa ku sam xel nekk nga woo ko lu sam xel nekk nga wax ko ngir nga am sa ngërëmul borom lu jafe lay doon waaw mulaqaatul baraaya waaw dañuy moytu jaxasoo gu bari googu nga xamante ne baaxut beneen bi ci topp mooy bari ay wax ñëw naa ci suñ bind yële waaw wax ju bari ju amul njariñ nag ndax buñ ko waxee mooy wax ju bari te amul njariñ wax moom lu mu baree
na ko néewee te am njariñ waaw lum nar a baree te am njariñ te amul njariñ na ko néewee te am njariñ na ko néewee te am njariñ waaw bari wax kalaam wax ju amul benn njariñ rek. bi ci des mooy bari ay nelaw ñoom day niñ daan yaree ak a jàngalee mooy daanuñu am waajtaayu dem di nelaw yi dañuy nekk ca lañ nekk rek ba nelaw fekk leen ca ñuy jaayante it ba moom seeni nelaw nag di ko man di dagg saa yuñ ko waree dagg waaye boo xoolee waxtu yi ëpp solo ci nga war a jaamu yàlla yëpp bakkan bi it da koo soxla saytaane soxla ko da lay tàpp-tàppal yow yaay xool ba xam noo koy def nag yaay xool ba xam da ngay jaayante teel a tëdd teel a jóg wala da ngay jaayante guddee tëdd ba noppi nag waxtu yi nga war a jóg tam am solo ci yow nga war a déyaale ak sa borom. ñu baree bari ci ndaw ñi léeg-léeg ñu naan damaa bëgg liggéey damaa bëgg ñu dimbali ma ci nangam damaa bëgg nangam waaye ñun li ñu toog di ko yàq ci temps te liggéeyuñ ko dafa bari Sénégal moom loolu defe naa dama koy wax waaye koo ci dékkoon micro mu mën la ci indil seede yu baree bari li ñu yàq ci suñ temps bi ci loo xamante ne amaluñu njariñ di ko yàq ci xew am tudd rek bu ñu xëyee dem ca boo moytul ñu yendu ca tudd rek nodd ci nopp bi li xaam ci nopp bi lewetal gàtt bi ku ne dem nga xam ne noonu la waroon a demee ku ne delluwaat ci sa yitte ñu mënta ñàkk def la nga xam ne moo cay sunna te dem waaye ñun dañ koy gàlloo ba mooy tudd mi dana la jëlal 3 heures de temps ci ay discours yoo xam ne sax léegi dañuy génn gaam bu doon ba ñu discours yu am njariñ sax nga ne waaw waaye léegi discours yoo xam ne kenn xamut luy bobbeeg luy geen bi léeg-léeg ñuy waxante yoo xam ne gëmuñ ko léeg-léeg ñuy waxante yu du dëgg léeg-léeg ñuy waxante yoo xam ne foofu du palaasam léeg-léeg ñu lay tagg te defoo dara waaye tagg yi day mel ne daa neex ci yow te yow wóor na ne liñ lay waxal nii du yow bu dee yow it yàlla nga koy won kon daanaka di la ko wax ba nga cay bégg ka baata rek ñuy fotoog di estaté ka def sa nabak defe naa noonu la def ci whatsapp beeg yooyu yëpp daanaka amatul njariñ bu boobaa yàq temps bu baree bari lay jural nit ki te loolu daa wuuteeg yar bi nga xamante ne moom lañ ñu doon joxoñ ba ca des nag te mooy bu juróom-benneel bi mooy sàggan ci tudd borom bi subhaanahu wa taala wa xaflatun an zikri rabbina salaam mooy sàggan ci tudd borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne doo fàttaliku yàlla doo ko fàttaliku nit ki daa war di tudd yàlla boo demee ci yenn réew yi lu mel ne Arabie Saoudi léeg-léeg boo duggee ci oto di daw ni ngay rombe suñ tableau yi ci dëkk bi ñuy publicité ni ngay rombe tableau léeg-léeg mu ne la fàttalikul tudd yàlla léeg-léeg nga romb ab tableau ñu bind ci jullil ci yonent bi léeg-léeg nga romb ab tableau ñu bind ci subhanallah léeg-léeg nga romb ab tableau ñu bind ci allahu akbar léeg-léeg nga romb ab tableau ñu bind ci laa ilaha illallah nga xam ne boo siggee sa bët na ci dajji yow na nga tudd yàlla au moins dootoo sàggan ci tudd borom bi subhanahu wa taala moo tax tey ci organisation wu màggal wala gàmmu wala jotaay yu mel noonu ni ñuy favoriser way publicité yi ñu taf seeni poster ci dëkk bi ba mu fees dell gis naa sax ñuy taf yeneeni poster yoo xam ne dañ ciy bind njàngalem sëriñ bi bind ci ay bayit bind ci ay wax bind ci nangam loolu ci communication yi war a gën a yaatu la bokk tàmbalee ko ci dëkk yu mag yi ba ca dëkk ba nit ñi jëm ci dëkk bu mag yi ba ca dëkk ba nit ñi jëm loolu di nekk programme mag ñi daan nañ toogloo kenn rek jox la kurus ne la def fi nangami junni allahumma salli ala sayidina muhammad xam nga xale bi nga def loolu moom amatul jotu def dara ñun suñu doom boo moytu tablette nga leen di def taalal leen télé bi wala nekk ak ñoom ci lépp loo xam ne moom la seeni bakkan soxla waaye yar leen ci ñu toog mën a teewlu mën a wéetal borom bi subhanahu wa taala loolu lu méttee métti la moo tax Serigne Touba nett li nañ ne soxna jaara da ko daan waxtaan ak moom di ko nett li ñoom imam Junaydi di ko nett li ñoom imam Ghazali di ko nett li borom xam-xam yu mag yooyu nit yàlla yu mag yooyu niñ fonke woon julli guddi nee na sax bu ko daan wax da daan def bu sëriñ bi tëddee ci guddi gi mu xool gis ko mu jóg tàmbali dinaa fi la te booba at yu néew la am yoo xamante ne farata ji sax nekk gut ci moom waajib waxumaa yi nga xam ne mooy nawaafil yi loolu mooy yar bi nga xam ne war nañ ko cee jànge di jéem a móol ki nga am di ko tabax mu mel ni nga bëgg a mel ndax nit moom dañ koy tabax rek ab bâtiment la yaa koy tabax ni nga bëgg mu mel ngir mu mel ni bu njëkk ñun ca ci la bàjjen Njaay ci la dañu daan léebal omarum julli ak sàmbam saytaane bu léebee ba daaneel da ngay xam ne yow omarum jullit nga bëgg a doon waaye bëggoo doon sàmbam saytaane mu wax la sàmbam saytaane fa muy mujj ak ni mu toppe woon bakkanam ak taxawaalu yam nekke woon wan la omarum jullit fa muy mujj
xeetu jàngale la woon du woon ay mikke wala léebi yoo xam ne léebi saaga la wala ñàkk a mën a communiquer ak ñi nga yor la. loolu mooy ab yar bi nga xam ne mooy delluwaat ci yar ci yitte mooy delluwaat ci yar ci aqiqa. buñ yàlla mayee ñu dund ba suba yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko daañu wéyal buntu waxtaan woowu nga xam ne ci lañ nekk. ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm ñaan ko mu nangul ñu suñu ñaan. jaajëful baax mbokk yi nga xam ne démb bi ma daaneelee waxtaan wi yónnee nañ ma ndeysaan seeni barkeelu ne ma ñoo ko def muy suñu addiya man leen lii kat sakkat na. man léeg-léeg ma waxtaane salaatu ala nabi léeg-léeg ma waxtaane lu baree bari waaye tubarkàlla waaye daa mel ne damaa tàmbalee wax ci safar ak niñ koy waajaleeg fàttali yenn histoire yi ñu def jëf joo xam ne lislaam rafetlu na ko yal na yàlla fulal leen yal na yàlla barkeelal leen yal na yàlla yokk seeni man-man ak seeni am-am def lépp ci seeni téere jëf barke yonent bi. ñu jaajëfal leen bu baax jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.